est-ce que ci yàlla xara ngay daw di yuuxu bukki topp ko xar nag jàpp ne bés ba mooy bésub deewam ndax bukki mu càncaay mu doy waar bi ne yollu topp ci ginnaawam daldi sëq ay jeegoom ak xëlam ngir jàpp ko waaye xar tiitaange ga tax na ay dawam foor lool ba bukki mënu koo jàpp waaye bukkee nga lewook moom ndax booy dàq rabu àll bëgg koo jàpp nekki moom dangay lewoo ak moom ba wër ko ndoom ba taxaw ci kanamam wala nga leewoo ak moom ba mën a tëb matt ko waaye bukki ba mu leewee ak moom xar tiit bukki daal di wax xar ne ko awma ci yow soxla su ma bëggoon a rey damay tëb yëg ci sa kaw waaye rey la taxumaa jug waxtaan ak yow moomu tax a jug xara ngay hésité taxaw na wax ak moom tontu ko ne ko lan mooy say teg lan nga bëgg yow bukki nga gis ma ci àll bi bëgg maa faat rek waaye dimbale ma damaa am doom te man la yaakaar dafa ma ko bàyyi man rek maa ko xam dama doon wut lu ma lekk moo ma indi fii noonu mu daal di dawaat bukki topp ko ne ko man rey la taxumaa jug jàmm ak salaam moo ma tax a jug boo ma dégloo nag ma wax la ndax nag ku ne dalaa soxla da ngay taxaw nga déglu ko ndax bu la waxut jox la noonu bukki di wax ak xar ba xelum xar tàmbalee ñëw nànk-nànk mu xam ne kat kii su doon da koo bëggoon a rey xëy na amaana du demee nii kon naa taxaw déglu ko ndax ku la waxut jox la noonu bukki daal di ne ko waaye yow xar man sa tànk moo ma xeeñ ci àll bi démb la ma sa tànk xeeñ fii ma xam ne fii yaa ngi fi waaye booba man jàmm moo ma taxoon a jóg ndax dama am ñeewante ci yow lool ndax xaw ma la bu baax a baax waaye dama daan dem àll soowu dama fa daan jaar léeg-léeg den romb xam naa ne yow am nga doom te itam àll ndeyjoor bi du sa dëkkuwaay kon lan nga fi wut lan ngay wut ci carrefouru àll ndeyjoor bi bu la fi yenn rabu àll yi fekkee faat la nag loolu de moo taxoon ma ne naa la dimbali rek laaj la lu xew su dee da ngaa am jafe-jafe foofa segg moom ak lu mën a xew nitu jàmm la dinaa la mën a delloo ci segg waxtaan ak moom wala lan moo xew. ëpp naa def bukki déedéet doy na sëkk kay man kay aw ma soxla ci segg bukki wax dëgg yàlla day li nga wax ju rafet la xam nga rek dama yàgg dégg sa jàllooree tàmbalee ko ci sa mag dégg naa dee na ndax àll ndeyjoor ba mu jugee àll sow ba mu jugee ab deewam siw na fa waaye du loolu sax moom moo tax ma ñëw fii dama fee ñëw rek ndax dama am jafe-jafe di wut fu ma làqatu segg moom nga wax moom laa amal jafe-jafe léegi nag mbir mi mbirum secret la bëgguma keneen di ko xam moo taxoon daal lu ma bëggoon mooy ñëwoon ci àll ndeyjoor bi bokk ci njabootu gaynde gi laa bëggoon waaye fi mu toll nii gis gaynde daf maa jafe lool ndax xaw ma dëkk waayam te maa ngi wër rek te rabu àll yi nekk fii wóoluwuma leen loolu nag moo ma taxoon di wër ba ñëw ci dig-digal bi. waaw yow war gaynde moo la fi andi xay yow booy war gaynde am na foo mën a jaar yow xam nga sama mag ni meloon ak gaynde moo nekkoon bëkk néegam moom ak njomboor ñoom ñaar daanaka ñooy xejj gaynde te place boobu sama mag amoon daanaka maa ngi koy bëgg a am ci gaynde yow kay kon daje nga ak ci nga war a dajeel léegi yow lan moo xew ak yow lan moo tax nga jógee sa àll ñëw bëgg a ñëw dëkk si fii ban jafe-jafe nga am ak sa kilifa ndax foofa kenn rek nga fa mën a amal jafe-jafe daw muy segg léegi nag comme segg moomu nga ne moom baaxut ak nangam léegi lan moo xew sa diggante ak moom ndax gaynde kat moom boo ñëwee ci moom faaw mu laaj la lan moo xew sa diggante ak moom bu ko defee gaynde dana la xam ba xam dangaa tooñ wala tooñoo bu fekkee dangaa tooñ nag moom du la fat dalay delloo wala mu génne la àll ndeyjoor bi su fekkee tooñoo nag danga ne dañ laa tooñ su boobaa moom dina la fat dina jël responsabilité ci yow ndax gaynde daal tooñ lay bañ moom tooñ daal lay bañ léegi nag damaa bëgg nga wax ma lan moo xew sa diggante ak segg bu ko defee ma itam ma jox la ci sama xalaat balaa ngay dem ca gaynde ndax gaynde kat xamoo ko man maa ko xam. waaye foofu bukki di wax kii nga xam ne mooy xar ma ngay wax ca xelam naan wóorul
ma wax bukki secret bii ne ci man ndax nag bukki mi mbir mi daf koo ñeel daf ko concerné ndax magam mbirum magam la waaye su ma ko waxee tey ji mbaadu mer sax dem àll sow attaqué segg wala mu dem wax ko gaynde bu ko defee gaynde tam mer li ma bëgg duma ko am coow am digganteem ak segg te xam nga ne xeexub gaynde ak segg xar tuuti na ca lool nag moo tax fii mu toll nii daal jaxasoo naa xaw ma lan laa war a tontu bukki mii di ma laaj te dara ñoru ko lu bëgg a xam li nga xam ne moom la may laaj te man sax dama ko wóolu wut donte ne waxam ji rafet na lool waaye ay waxam day sorek loolu ay jëfam. waaw bukki man de wax dëgg yàlla su doon sama sago de nga dimbale ma rek jàppale ma dem gis gaynde waxtaan ak moom waaye daal mbir mi nga xam ne moom mooy jafe-jafe bi dox sama digganteeg segg bu doon sama sago kenn du ko xam ndax damaa jàpp ne rek secret la bopp man rek la ñeel mën naa ko xam te kenn laa ko war a wax muy gaynde loolu daal mooy li nga xam ne mooy li ma yitteel. xam nga xar ndof gi ñu leen di waxal moo nekk ci yéen xel moom amoo leen ci dara gis nga seen ndawal ni mu bëree graisse nga baal ma nag xam naa ne su ma waxee seen ndawal daa bëri graisse di nga ne kii fu mu ko xamee waaye xam nga ñun àll bi moom yàgg nañ fi te ku yàgg ci àll bi da nga gis lu ne waaw te àdduna bi yàgg na am waaw seeni maam ak seeni maamaat ak suñuy maam ñoo fi nekkoon kon nag man xam naa ne ndawalu xar buufu moom day bëri graisse te day saf day neex lool waaye loolu yitteelu ma yéen ndof gi ne ci yéen moo tax dañ leen di jàppale yow fi mu toll nii li nga wax nii ne mooy secret bi nga bëgg a wax ak gaynde yow gaynde mosoo koo xam-xamoo ji comme nga bëgg koo wax sa secret man mii nga xam ne bu doon benn fan it gisante nañ waxtaan nañ te maa ngi nit ji naa lañ yekk ndax déglu naa la tey bu ma neexoon ma rey la song la fi xeex ak yow waaye defuma ko li ma bëgg lenn la mooy damaa bëgg nga wax ma rek li am ana lan moo dox sa diggante ak segg su dee lu ñu mën a wax gaynde la ma wax la ma ànd ak yow yóbbu la su dee lu ñu mënta wax gaynde su boobaa ñu waxtaanee ko man ak yow ndax fi mu toll nii gaynde même nii su ma fa àndoon ak yow doo ko gis gaynde da ngay ñaan audience ma may la audience nga door a ñëw dafa am ñu am sañ-sañoo dem gis ko directement am ñoo xam ne balaa ñu koo gis faaw ñu jaaree ci ñun ñii nga xam ne ñoo ko jege kon nag yow sa nekk ci àll bi daanaka danger la te yaa ngi bàyyi sa doom li gën ci yow nag mooy nga wax ma li xew ma xam ko ma mën laa tontu loolu daal mooy li gën ci yow wax ma dëgg bi rek bu ko defee man itam dinaa la xelal ñu xool nan la ñuy def. loolu nag xar daal di wax ci xelam ne bukki de li mu wax dëgg la ndax fi mu toll nii suñu songoo woon xeex dana métti lool waaye gëm naa ne ca mujjantal ga moom moo may gañe te mën na maa rey kon amul intérêt ci di ma wax loo donte ne nag ku saay-saay la ku bëri pexe la ndax yàgg naa dégg ay jalooreem waaye tey moom dëgg la wax faw ma wax ko li xew te itam dinaa ko ñaan dara mu may ma ko balaa ma koy wax ndax comme bukki mbokkam la te su ma tuddee loolu day am lu xew looloo tax nag may dinaa ko ñaan njekk su ma mayee njekk ma dool koo wax dëgg bi mu xam dëgg bi bu ko defee ma mën a xam fan laa féetee. waaw bukki dégg naa bu baax li nga wax léegi nag dama lay ñaan benn mbir rek te yàlla tax nga may ma ko mooy secret bi sa mag bukki daf cee bokk. waaw sa mag bukki li may wax nii di ko denc da ci am wàll te yéen a bokk yow ak moom muy sa mag moo tax bëgguma nga xam ci dara waaye nag man ak yow comme yàlla boole nañu te dëgg moo njëkk mooy mujj ma wax la dëgg bi kon faaw ma wax lépp waaye damaa bëgg su ma la waxee bul mer gis nga ni ma ànd ak sama sago yow tamit àndal ak sa sago nga wax ma sa xalaat bi nga jàpp ni moo ci gën a rafet bu ko defee ñu daal di jëfee loolu boo ma naxee nag woor ma yàlla mën naa dogal ma rëcc la su ma la rëccee nag xamal ne dootuma amati kóolute ci yow ba àdduna tukki. waatal naa la ko ci sama bakkan bi ma yor nii nga xam ne moom laa gën a fonk billaahi kenn du xam secret bi sama diggante yow rek lay yow yow de xar dang maa xamut ay waa dang maa war na laajte waay man damay denc secret man duma weer kenn loolu xewi na loolu kenn defatu ko yow kay wax ma rek man boo ma waxee incha allah dinaa la wax xalaat. baax na dégg naa la sama bukki moom ak segg
ñoo àndoon rey mbaam àll. waaw loolu nag kenn xam ko mën naa ko xam la ma ko xamee mooy bis ba nga xamee ne ñoom ñaar dem nañ ca ginnaaw fa Carrefour ba ca àll bu sori booba ñu fay gas di suul ki nga xam ne moom mooy néewu mbaam àll maa nga woon ca garabu neb-neb gu sori sama ginnaaw di leen gis. ba ma leen gisee ñu suul néewu mbaam àll dama jege si ba dégg li ñuy wax ma xam ne ñoom ñaar ñoo lekk mbaam àll ba noppi daal di jël ay yaxam suul ko ci bàmmeel bi. ba noppi bukki sama amoon na capacité def ay neefare yu bari ak xeet yu bari ba tax na ba muy feeñ segg feeñul moom rek moo feeñ kon segg ci boppam moom complice la waaye dafa wor sa mbokk te sax yow waroo mer ndax boo amee koy mere segg la war a doon ndax moom dafa wor sa mbokk lu ñu xaritoo daf koo wor ndax dañoo ànd def li ñuy def ba noppi sa mag dee moom daal di fi des di dund. man nag bi ma xamee loolu laa tàmbali di ko daw ndax kilifa kat bu demee bay tooñ xamal ne wóorutul mu jëla yilif ndax koo nangu mu jëla yilif dafa war a fekk mu mat la kilifa waaye kilifa gu matul kilifa musibab naaru laay la ba tax na ma tiit ci sama bopp tiiti ci sama njaboot waxuma ko nag kenn ci rabu àll yi kenn ci àll soow moom laa gënoon a xaritool te mooy tan waaye tan ci boppam dama ko nëbb secret bi waxuma ko waaye xam na ne am na lu nekk ci man am na lu ma njort wala lu ma xalaat léegi nag damaa dem ba gis ne segg ci boppam daal dinay tàmbalee ñaaw njortu ne am naa lu ma xam ci mbirum digganteem ak bukki am na lu mu ci njortu ba tax nag mu doon ma rëbb ba ma yëgee ak rëbbam nag te laa daal di dawee faqet génn àll soow daal di ñëw fii lii daal mooy li ma fi indi lii mooy secret bi nga xam ne itam moom laa denc te waxuma ko kenn. war ko muy gaay neex làmmiñ yaakaar ne li ngay wax xaw ma ko ak ma koo xam lépp laa xam waaye toogal rek yow di ma déglu. noonu bukki daal di koy wax ne ko loolu du problème bu fekkente ne loolu rek la du problème man comprendre naa sama mag bukki ndax ay ñaawteefam moo ngi ne tege ci àll bi li mu daan jëf lépp yëg naa ko ma duma mere sax segg xam nga lu tax damaa xam ne bukki lu jig njaag mooy njaag ndax moom mbam àll ci waa këram la bokk ci famille la bokk ku mën a wor sa mbokk nag dem ànd ak famille jàmbur di lor sa mbokk jàmbur jooju kenn du ko sikk yow mi jëf-jëf ci yow lu ñuy sikk kon lépp rek sama mag bukki la waaye segg moom xëy na yoram new ca léegi nag li ma lay ñaan mooy secret bi denc ko gas ko nga suul ko ndax boo ko waxee gaynde benn du la nangoo fat ndax dana xam ne dangaa am problème ak ki nga xam ne mooy segg te bu fekkee li nga wax dina ko gëm sax waaye mën na ko bañ a gëm te su boobaa même su ko gëmee guerre dana dox digganteem ak segg bu métti ci àll bi te boobaa yow doo ci mucc li ma lay wax mooy li gën mooy nëbbal secret bi ba keraa ngay dee bu ko kenn xam. léegi nag man dinaa dem seeti gaynde beneen yoon waxtaan ak moom ci say mbir feek suba gëm naa ne su ma ko waxee li ma koy wax dina nangu nga waxtaan ak moom su ñëwee dinaa la woo nga dem waxtaan ak moom wax ko ne ko segg dafa laa tàmbalee cokkaas bëgg laa faat wax ko ne ko dafa dem ba lay menacer ngir rey la te defoo ko dara nga tiit daw ñëw làqatu si loolu rek nga koy wax te ci loolu ngay yem bu ko waxaat leneen bu ca dolli leneen la ca dolli nag lu la dal yaa ko teg sa bopp yemal foofu rek su boobaa nag gaynde dina la dégg te dina dawal yërmande ndax dafa bëri yërmande su ko defee nag su boobaa di nga am buntu bu rëy ngir mën a ñëw bokk si ci àll ndeyjoor. bi nga xamee ne bukki wax na loolu xar daal di ànd ak bukki ca kàddu yooyu daal di koy rafetlu bu baax a baax a baax daal dina ko bukki ndekete daal koy dégg te gisoo ko waroo ko juger wala nga melal ko benn melokaan ndax melokaan ñii melal nit ñi day mel ni yére bi muy sol la rek niroowul dara ak jëmmam. damay dégg bukki gorewul ci ndawal bukki baaxul bukki warkat la bukki lii bukki laa waaye loolu ma naan dégg at yu takku sa jëf ji weddi na ko ba mu set xam bon bukki de waaye yow mi de bokkoo ci bukki yooyu ñuy wax. maa ngi lay jaajëfal bu baax nag dama bëgg a gaaw dellu ci sama doom dem seeti ji ko ndax moom laa doon wutal lu ñu lekk waaye yow de ci kàttanu yàlla feek suba dinaa la déglu
ci bërëb bii la ñuy dajee moo ñëwee fekk la fi loo ma wax rek man ànd naa ci ak yow fi mu ne daal jàppal ne yow ci sa wàllu bopp yaay sama kilifa yow rek lay déglu te itam bootu naa ci sa ginnaaw ba mu mat sëkk. noonu nag la bukki daal di convaincre ki nga xam ne mooy xar jamono yooyu nag njamala dem na seeti gaynde ba mu demee daal di waxtaan ak moom ne ko amoon na lu ma bëggoon ñu waxtaan ca waaye dafa fekk ne yow da nga woote woon ndaje ma bëggoon bàyyi ba ndaje mi jeex fekk man ak mbonaat fan yi ci ginnaaw dafa am mbir mu ñu waroon a waxtaan ñeel la ndax dafa am lu xew sama diggante ak moom ndax dañ doon waxtaan man ak moom ca àll ba ci mbirum ki nga xam ne mooy mbaam àll ma gisoon ni mbonaat ñeewante woon ak ni mu yërëmtaloo ma di waxtaan ak moom ngir delloo si ko waaye nijaay gaynde ci mbetteel ki nga xam ne mooy suñeel daal dina jamaaxtu sunu kanam booba sax tiit naa ba di ko laaj lan ngay def fii ndax fii du sa dëkkuwaay mu xamal ma ne moom àll soowu la jógee waaye daal anaconda ak jësi da nga reyoon anaconda ja dafa amoon ab jabaram bu fa des jabar jooju nag moo topp ay doomam di ko rey sonal waa àll ba lool te suñeel ku ne xam na ne àll soow la dëkk àll càmmoñ la dëkk te àll càmmoñ ñoom dañoo sori wante ay kër seeni kër yi jegewuñ kon kenn mën naa bañ a toll loolu moromam waaye anaconda ba daal moo fa nekk sonal leen te suñeel nee na yàgg naa dégg sa jalloore yow gaynde ak dëkk bi nga xam ne moom nga yilif muy àll ndeyjoor xam na bu baax ne kon waa àll ndeyjoor ay rab yu bari jàmm lañ yoo xam ne duñu lor kenn te itam seen dëkk bi mooy dëkkub liberté ba tax na mu doon def ay jéego ak ni doxam yéexee sax ngir mën a agsi fii ba tax moo ngi ci àll bi làqatu ci bërëb boo xam ne man xam naa ko mbonaat itam xam na ko waaye dafa bëgg a ñëw rek ngir bokk ci sa njaboot ba mu waxtaanee ak man ca loolu nag man nee naa ko maa fi gën a tuuti lenn rek laa man mooy jàllale xabaar ba ca nijaay gaynde lu ma wax ma daal di la koy wax noonu gaynde ne ko baax na dégg naa li nga wax bu subaa ci waxtu wi wool ma ko mu ñëw ma waxtaan ak moom. yow mi nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey wala yu nu mel moo xam France Italie Angleterre Allemagne ba ci États-Unis wala sax nga nekk ci réew mi bëgg a tukki gaawal jokkoo ak Serigne Cheikh Jamil yàlla may na ko ci lool bu la joxee ay tegtalam nga jëfee ko ni mu la ko waxee sunu borom miy dogal ci coobareem mën na la ko defal ni nga ko bëggee ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 78 658 42 42 Serigne Cheikh Jamil ñëpp xam nañu ne mbir yu nu mel sunu borom may na ko ci lool. jamono yooyu bukki dellu na ca segg fa ñu dajee ñoom ñaar bërëb ba nga xam ne mooy bërëbu secret bi ñuy defee seen waxtaan ya ki nga xam ne mooy bukki daal di ne ko segg sama waa bi affaire bi mat na waaw gis naa xar de daa foogoon dama koy rey sax ndax dama ko dàq yu métti def ci sama doole yépp nag ba janoog moom nga xam ne rey ko dong moo ci desoon ak attaqué ko daal di koy wax ne ko man soxlawu ma la soxlawoon a rey waxaatuñu ko fexe naa daal ba convaincre ko noonu nag mu daal di taxaw tàmbale nag di tiit ak di wax waaye waxtaan nag moom ba xamal na ma li xew xam naa ne ma dëgg-dëgg li ngay njort mooy li am de moom xam na secret bi de xam na ne yow ak bukki yéen a rey ki nga xam ne moom mooy mbaam àll ndax nee na ba ngeen koy suul daf leen a gisoon te ginnaaw garab yàlla làqatu woon de waaw léegi nag xam nga kon li ma la wax mooy li am fi mu toll nii bu fekkoonte ne da ngaa dof lu ba jéem koo song wala dara ba mu rëcc bés bu gisanteeg beneen rab ba dem ca gaynde da ngay yàqule waaye fi mu toll nii gis nga ni mu ko doxalee fi mu toll nii wax naa ko nee naa ko gaynde boo ko waxee loolu du la gëm te mën na laa rey wala mu génne la àll bi te gaynde ak segg bu njàkkaarloo di xeex yow mën nga cee loru nangam tiital naa ko daal xam nga moom jàmmi boppam ak jàmmi doomam rek la bëgg nee naa ko dinaa lay bu ci gaynde nga bokk ci àll ndeyjoor waaye nag secret bi gas ko ba mu xool nga suul ko ndax sama mag ak segg ñoo doon def loolu waaye segg deful dara lépp sama mag la man daal wax naa wax ba yey boppam convaincre naa ko daal gëm na ma bu baax a baax léegi nag kon fi mu toll nii matal yéene ji rek moo ci des. waat naa ci yàlla lii laa doon wax waat naa ci yàlla mosuma gis ku mel ni yow ay bukki yaa doy waar yow de yaa gën a efficace sa mag gi téeméeri junne yoon
yaa ko gën a doy waar fuuf waaye yow ndax yaakaar nga ne ba demee ci gaynde waxtaan ak moom dina ko nangu ndax yaakaar nga loolu ndax fi mu toll nii yow nee nga ma Njamala moo ngi wut place ki nga xam ne moom mooy Thiely dina am place ñeneen ak ñeneen dañ am place mbaa yow di nga am place ci gaynde te yow sa mag li taxoon sama link ak moom doon neex mooy dafa amoon ak jege ci gaynde ba lu yend ci gaynde fanaan ci moom te moom wax dëgg xaw ma fu mu daan jaar gaynde waaye gaynde daal daan na ko jox bopp lool te xam naa ne bukki neexoon na ko xëy na càncaayam ak ay jëfam dong moo leen tàqale waaye bukki moom gaynde moom bukki neexoon na ko léegi nag yow mënoo jaar foofu gaynde xanaa. ay sax maa jàpp wax naa la ba tey bàyyi di ma tëkkale ak sama mag bi di kooku mooy loolu amul xel di laay ndeysaan jooy naa ko de waaye amul xel de kooku man mën naa koo jaay lekk njëgam gaynde benn point faible laa ma xam nga mooy lan ginnaaw mbaax géeg jikko yeeg yëpp benn point faible la am te ku koy nax fa ngay jaar mooy nga tagg ko nga yëkkati ko nga suufeel sa bopp ci kanamam. buur la gis nga buur yi dañuy am ay géwal yu leen di tagg dañuy am seeni géwal yu leen di tagg di leen yéegloo seen bopp bu ñu waree xeex sax tagg yooyu ñu leen di tagg mooy yëngal seen deret yi moo leen di yokk xadar ak jom ba tax ñu mën a gañe xeex boobu te man damaa pare man Bukki Nduuf Sàmba mi pour nekk géwalub gaynde waaw te waajal naa ko bu baax ndax bi ma nattee mbir yi jàngat ko ba pare loolu laa gis. loolu nu mën a nekkee yow kay nga mën a nekk géwal ak yow ndax tagg yi sa mag daan def gaynde ndax mën nga ko. tagg nga wa man damaa fental gaynde woy ba noppi dem ci àll ba defar xalam goo xam ne ci juróomi fan laa ko defar xalam gaa nga sama kër may ma tuuti ma dem jëlee xalam ga te ñëw woyal la woy bi ma nar a woyal gaynde ba tax lépp lu ma bëgg ci moom dinaa ko am te ci woy woowu laa koy amee yow toogal xaar ma ñëw. noonu nag la ki nga xam ne mooy bukki daal di gaawantu dem këram ñëw andi xalam gi segg moom bi mu gisee xalam gi dafa tiit noonu nag la bukki tàmbalee di ko wan woy wi mu nar a woyal gaynde nga xam ne fentu na ko ba noppi bu doon ab single bu mu war a génnee mën a génne na son bi publier ko rek moo ci des léegi nag ñu àndandoo déglu woy wi bukki nar a woyal gaynde njaay buru àll bi. buru àll bi buru àll bi njaay buru àll bi buru àll ndey joor njaay jaata njaay fi àll ndey joor ñépp bég nañu ndax aar nga ñu njaay te suturaal nga ñu suñu jamono ji ko ci amul kilifa yow amoo dara kilifa yomb na waaye bu mel ni yow moo jafe jamono na ñooy njaay xol yi feex na lool waa àll ndey joor ñépp bég nañu sant nañ la njaay jaata yàlla na ngay maam